asalaamualeykum yéen mbokk jullit yi ñuy seetaan di ñu déglu ci sunu penc mile tudd Lumen Gentium TV mën nañoo wax penc woon mën nañoo wax daara ndaxte fii dañu fiy jàng di fi jàngale looloo waral léeg-léeg nu ñëw indil leen wax joo xamante ne dañoo yaakaar dina leen amal njëriñ nun bokku jullit yépp nun ñi nga xamante ne Ibrahima lañu def maam ci ngëm waxtaanu tey jii nag solo gi mu am mooy sunu doxalin sunu diggante diine astema diine catholique ci mbirum waxtu yiñ ciy dem ak li nga xamante ne ñu bari ci nun bu loolu jotee dañuy yéex a egg fi ñuy defe ñaan wi yéex a egg googu ak loraange yi nekk ci biir ak li koy waral yaakaar naa ne waxtaane ko baax na loolu moom lañ leen indil tey waxtaanu tey jii nag ni ngeen ko gis ci njëlbeen gi yépp ci wolof lay doon li ñuy waxtaane am na fu ma ko def ci nasaraan te digge woon naa foofee ne dinaa ci ñëw def ko ci làkk wolof ngir ñu bari ci askan wi mën ko jëriñoo loolu mooy waxtaan ji tey jubal ak jubbanti ci mbirum diine jubal ak jubbanti am na feneen fuñ koy dégg am na feneen fuñ leen di dégg waaye gis nañu ne am na feneen foo xamante ne foofu la jekke te foofu la gën a baaxe sax mooy ci mbirum diine ci suma këru bopp nag laay wax ci diine catholique balaa nay sori nag ma indil leen ci ay baat yu néew lu jëm ci ku leen di defal njàng mi li ko waral moo di maam yi day dañu daan wax ne lawbe ay sagaram lay yóbbu xew lan mooy sagaru ki leen di jàngal lii di ñëw taalibe Yeesu Krista la ci mbirum xam-xamu àddina jàng na lu jëm ci li ñu naa sociologie maanaam aw dëkk ay nit ni ñuy dëkki ak ni ñuy jëflante lu jëm ci mbooloo mi dëkk bi ak askan wi raax ci dolli sunu boroom may na ko mu jàng mbirum diine catholique ba am ci lijaasa bu ñuy naa baccalauréat canonique de théologie te yemul foofu
ci wax leen li waral lii nuy waxaat nii sunu borom Yeesu Kirista ci boppam tollu woon na foo xamante ne kilifa diine jamono jooja dañ ko taxawal ne ko wax nu fi nga jële sañ-sañu def li ngay def ak wax li ngay wax ndem ko tollu ne Yeesu Kirista sunu borom lañuy laaj lii kon day dootuma metti nit ñi di laajte kii di wax ci penc mi kan la looloo waral may faral di jiital ci vidéo bu nekk ci wax bu nekk wax leen wala fàttali leen sagar yi nga xamante ne moom la lawbe bi di indi ci xew bi lii moo doon ay baat yu néew ci jàngalekat bi waxtaan wi ñaari xaaj laa koy def dafa am ñu ma mës a wax ne njàng mi su guddee duñu am jot déglu ko ma ne loolu moom mënuñ koo tànqamlu kon fokk ma sooraale ñi nga xamante ne amuñu jot ci li ñu wax waaye li terewul lu am solo dañ koy fulaal looloo tax su ma ñëwatee damay def pàcc bu gàtt jagleel ko ñi nga xamante ne dañu ne amuñu jot bàyyi leen ñu dem ci seen soxla ma des ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo xootal mbir mi fi mu ne nii maa ngi dugg seek yéen ci xaaj wu jëkk bi ngir ñi yàkkamti ci waxtaan wi baatu sunu borom bi nga xamante ne moom laay jiital ci Yeesu Kirista ci boppam laa ko jële ba mu xoolee mbooloo ma ndiiraan ma nañ daan defe ak la taxoon ñu di ko topp ci ñu bari mu wax fàttali leen di sunu borom waxoon ci jamono yonent Isayi wala Isayi kenn ki la sunu borom yàgg naa wax ne mbooloo mii dey tuñ kese la may terale waaye seen xol sori na ma mbooloo mi le tuñ kese la may terale waaye xolam sori na ma lii sunu boroom junj na màcce mu sell mi ci xibaar bu neex bi mu nu nettali ci mbirum Yeesu Kirista maanaam injilu Màcce saar 15 aaya 8 ak 9 te Yeesu ba muy wax lii mu ngi doon fàttali li sunu boroom waxoon ci téere Isayi suraat 29 aaya 13 ma ñaanaat leen mbokk déglukat yi ak seetaankat yi ngir yàlla buñ leen waxate lii fii la nekk ci téere bu sell bi biibal bi su leen yàlla mayee ngeen mën a jàng ngir yàlla dem leen ngeen vérifier ngeen xool ngeen jàngal ko seen bopp bu ko defee ndànk-ndànk ngeen mën a miinanteeg mbind yu sell yi wax naa leen ko sànq waxtaan wi njàng mi làkku wolof kese lañ fi bëgg a jëfandikoo def nañ ko feneen ci nasaraan lu indi wax ji dafa am jëf yu bare yoo xamante dañuy am ci xewu jàngu bi te neexuñu kenn
ci sunu xew yu bari ci diine catholique am na lu ciy xew metti ñu bari neexuñu kenn ñu bari yaakaar nañu ne kenn mënu ci dara nañ dem ba xool ni ñu koy defe nag mooy tëraliinu paj mi ndem li nu metti dañ ko bëgg a faj ñetti pàcc laa koy xaajatee pàcc bi jiitu dañuy xool mbir mi li mu doon li nekk ci biir yenn mbir yoo xamante ne man maa leen gisal suma bopp ak yeneen yoo xamante ne ñi leen dund ñoo ma ko nettali gannaaw bañ ko fekkee ñoom ñu dund ko loolu mooy pàcc bu jiitu bi ñaareelu pàcc mi foofu dañuy dem gëstu jéema xam li jiin njaak ak njeexitalam li ñuy mettit lu lan moo ko indi ak lan lay jur ci askan wi ci diine bi ak ci nit ñi ñetteelu pàcc mi foofu nag laa leen di indil sama xalaat ay mébét pexe yu ma yaakaar na buñ leen toppee feebar bi dina faju xool gëstu ak jëfe ay wala sunu xoolee man day am na lu ma gis te bir na ma ñu bari ci yéen gis ngeen ko naajee egsi ci ñaan yi ñuy defe ci xew diine catholique dafa bari lool te xew yi muy am dañoo bari lool bu ñu naree tudd xale wala xale yi ñu boole nar leen a tuddandoo maanaam ay baptême nit ñu bari ci ñi nga xamante ne ay waajur lañu wala ay mag yi ñu war a baptisé waxtu wiñ leen wax ñu ñëw duñ ci egsi bu ko defee kilifa diine gi taxaw di leen xaar li nga xamante ne foofu lañuy maye julitu catholique bi ndëgërlaay te ñu koy wax confirmation ci nasaraan gis nañu itam ne saa yu amee labe bi day toog di xaar ñoo xamante ne ñu nga seen kër di waaj a ñëw te yemul foofu xool leen bu sëy amee ci jàngu ñaata yoon la labe bi ak julitu catholique yi toog ci jàngu bi di xaar ñiy sëy yegsi te li ci ëpp sunu jigéen yi ñooy waral yéex a dikk googu dem nañu sax bi ci rob bu desulee dara ndax nit ki sunu borom moom na ko ñu war kaa ñaanal bare na lu ñuy toog ci jàngu bi di xaar waa dëj bi egsi ak néew bi wa ila sax buñ fi nekkee diggante bi ñuy tëj cercueil bi kees boobu nga xamante ni ci lañu dugal néew bi waajtaay yooyu yépp ay tardement def ciy nekk lii day bokk na ci li nga xamante ne xool naa bi gis ko te wóor na mën a yéen ñi bari gis ngeen ko ni man loolu nag ñi sës ci xew wi te di ko mettitlu bari nañu lool du man rekk taalibe catholique yu baree bare ñu ngi koy mettitlu kilifa diine ji ay kilifa yu bari ñu ngi koy mettitlu muy sunu làbbe yi
kon nag jot na ñu gëstu ba xam li jiin njaak mooy pàcc bu jëkk mi ci yoonu paj mi bi ma gistoo gëstu li ma jëkk gis mooy nit ñu bari dañoo gën a fulaal cosaan li ñuy def ci jàngu ba day mën na xaar waaye fokk ñu def lii ci këru ñi waaja batise fokk ñu jëkk def lii ci këru ñi nga xamante ne day waaja sëy ci mbirum cosaan de fokk ñu jëkk def lii donc dafa mel ni cosaan bi lañu gën a fulaal ne lañuy defi ca jàngu ba ñaareel ba mbumbaay yi ànd ak xew yooyu wala mbirum cosaan ci diine cosaan yi ñuy def ci xew yooyu moom la nit ñu bari jiital lii mu ngi dem ci col gi lii dem ci lett yi lii dem ci tusngalu ay sëy yu bari ñu ngi toog di xaar ñu ne seet bi dafa dem ca salon ba te yegg seegul kon mu ngi mel ni nit ñi ni ñuy mel li ñuy sol ak ni ñuy dikke ak ni ñu leen di gise moom lañu jiital li ñu naa sacrement li nga xamante ne mooy cër bi nga xamante ne moom la jàngu bi bëgg a defal ñi xewle loolu moom mën na xaar ñetteel ba ñàkk xam mbaa tuuteel neenal solo su li nga xamante ne solo su néew def ci diine bi maanaam nit ñu bari xamuñu baptême li mu tekki ñu bari xamuñu confirmation sacrement dëgërlaay li mu tekki ñu bari xamuñu solo bi nga xamante ne moom la sacrement sëy am ñu bari xamuñu ñaan bi ñuy ñaanal ku dee solo si mu am lii mooy ñetteelu mbir mi ma gis li jiin njaak ñeenteel ba ragal ak ñàkk fulla ñi nga xamante ne ñoo seq xew mi ñoo ko seq ndeysaan neexu la wax de waaye nag nañ ko laal duut baaraam ñu bari ñu sës ci xew yooyu boo xoolee ba xool lii dañoo ragal a jël décision lii dañoo ñàkk fula ndaxte nga am sa xew ñu ne la defal nii defal naa yëfu cosaan ak yëfu folklore ba nga nar a tardé ca église ba te mënoo am fula gu toll ni nga ne doy na jàng bi moo ëpp li solo naa ca dem mbooloo mile tuñu kese la may terale waaye xolam sori na ma gannaaw ba nu gëstoo ba gis li jiin njaak nañu dikk ci li ma yaakaar ne ay jëf la fu ñu war a aw ba faj metit wi ndem sunu mbokk bi ñoo waxati ne jàmbaar ca waar wa nañu xool li ñuy def ci waar wi ci li ma yaakaar bu jëkk li jiitu ngir yàlla nañu diisoo ci mbir mi ñaareel bi bu nu diisoo ba noppi ñu jàpp benn doxalin woo xamante ne dañ koy def mu doon dogal bu ñépp war a topp siiwal ko muy ñetteel ba ñeenteel ba topp ko nag te yàlla tax ma waxati ko diisoo
jàpp benn doxalin wuy dogal siiwal ko ak topp ko te yàlla tax noonu nan la mën amee bu ñu demee ba ca kanam dinaa leen ko tojal waaye fii ma wax leen rek jox leen daje ñi nga xamante ne bindoo guñu ci daara ji mbaa mu yéex te yóbbu suuf moo gën mbaa mu gaaw te yóbbuwul suuf ji bindoogul ci daara ji mën nañ kaa def bu ñu dee seetaan waxtaan yu mel nii bu ñu demee ba gis nataal bu ànd ak ay mbind ci suuf bu ñu bësee ca nataal ba rek loolu mooy nangu naa bindu naa bu ko defee di ngeen mën a jot ci lépp li nekk ci penc mi ay ndaa te ñu def fa ndox moo xamante ne saa yoo maree rek mën ngaa ñëw tànq li nga soxla gannaaw loolu nga dellu ci say soxla ma boole kook aw sas nag fii ak weeru yàlla na ku nekk fexe ba ñetti gan bindu ci daara ji lii dina baax ci ñëpp dina amal ñëpp njëriñ waaw kon mën nañoo wax ne ñi nga xamante ne dañoo yàkkamti mën nañoo tàggatoog ñoom fii teerukaay numéro 1 gaar bi gis naa saxaar bu muy daw ci biir dëkk bi dañ la naan naa bés sangam altu la altu nangal ma altu fii altu laa altu bii nu yegsi pour ñi nga xamante ne dañoo yàkkamti mën nañoo wàcc saxaar bi fii ndaxte feeg amuñu jot ñu may leen ñu wàcc doxi seen soxla nu wéyal waxtaan wi ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo egg fi saxaar bi jëm jubanti ci diine ñu dugg ci pàcc ñaareel mi ngir ñi bëgg a xootal seen xam-xam ci mbir mi boole kook dolliku njariñ waaw ma jaajëfal leen yéen ñi nangoo toog fekke ñaareelu pàcc mi ci waxtaan wi doo leen ko rëccu bu soobee sunu borom mi maye gannaaw ba ngeen déggee ak déggandoo li ñu jot a waxtaan ci teewaayu ñi yàkkamti ñu dolli leen fii rekk yéen ñi toog li nga xamante ne dañuy tojat yax bi fii lañ koy tojat bu ñu bëggee faj li ñuy mettitlu gis naa ay jëf yoo xamante ne dañoo war a toppante ba góom bi wér teng li ci jiitu li nga xamante ne mooy kuréelu yëddukaayu borom këru labbe yi mooy conseil pastoral paroissial jàppaleen tur woowu bu baax a baax kuréelu yëddukaayu borom kër labbe ndaxte conseil paroissial waa paroisse bi ñoo booltoo ngir mën a waxtaan ak labbe bi mbiru jàngu bi am na loo xamante ne solos labbe rek moo ko war a toppatoo waaye am na yu bare yoo xamante ne yoon wax na pour mu waxtaan te taalibe yi ñooñu nag lañ koy wax du forcer conseil la maanaam dañ koy yedd rek yaakaar nañu ne boo defoon ni mu gën a baax boo defoon ni dina gën a baax conseil boobu li ma gis ci paj mi
ci tardement yi ñuy tardé pour commencer sunu baptême yeeg sunu confirmation yeeg yu demee noonu mooy ci conseil boobu na nit ñi toog ak borom kër labbe diisoo ci mbir mi jël ab dogal buy tax ñépp di teel a agsi ngi dégg bu ñu toogee ne lii kat dëgg-dëgg ñaaw na waaye nañu def nii ak naa ba ñépp mën di teel a yëgsi bu ñu amatee ay xew yu mel noonu ñaareel ba ñu dugal dogal bi ci yéene jàngu bi di ñu naa annonce paroissiale def ko lu mot ñaari weer mën na ko ñàkk a mot sax waaye nag nañ wax ñaari weer rek dégg ngeen ñu xool bu ñu defee loolu ba noppi lan laa yaakaar ne moo ci war a topp muy ñetteelu ponk bi labbe yi wax lu jëm ci seen ci lu jëm ci mbir mi ñu wax lu ci jëm ci seen waaraate yi loolu aussi ñépp mën koo dëggandoo ñeenteelu ponk bi ñu siiwal dogal bi ci pencu catholique yi ci gox-goxaan yi li ñuy naa CEB gannaaw ba conseil paroissial jàppe li muy jàpp manqoo ci ak borom kër labbe muy curé bi ñu waaraate ko yéene ko siiwal ko ci jàngo bi ci mees yi bu ñu demee ci CEB yi foofu itam ñu waxtaane ko fa bu ko defee ñuy ñëw ci ndaje yooyu mën koo dégg bu soxlaa faram-fàcce ñu faram-fàccee leen juróomeeli ponk bi su ñaari weer yi mëttee ñu topp ndigal li nag neex na xare ndaxte ci dëgg-dëgg li ñuy wax ni yépp buñ ko defee moom day ku tardeeti gaal gi dem bàyyi la fi tooñatuñu la yaa tooñ sa bopp juróom-beneelu ponk mi ci diwaayene bu nekk ab labbe ak borom joboot mi bindal këru yeddukaayu borom kër labbe yi maanaam secrétaire du conseil paroissial ñu daje fenn toog seddoo ni ñu dunde dogal bi le liñ ci wàññi ak liñ ci yokk xam ngeen ne foofu aussi waxtaan lay doon paroisse bu nekk indi ñaari nit ci doyen bi ñu wax ni ñu ko dunde dogal bi ñu jóge ca dugg ci juróom-ñaareelu ponk bi ñi daje woon ci doyen yi def noonu aussi ci penc mi ëmb réew tax yi fii ak kaw ga fale gis naa ne ci diocèse yu bare dañoo am li ñuy wax zone pastorale urbaine ak zone pastorale rurale ñi daje woon ci doyen yi buñ ko defee ci doyen bi nu ma noppi ñu def ko nag ci zone pastorale fii ci teeru yi fii ci kaw bi su boobaa ñu xool nag nan lañuy def ak liñ ci jot a foraatu pencu réew la taax yi lii mooy juróom-ñetteelu ponk bi pencu réew taax ak bésu dëkkaw yi dañuy yónne seeni ndaw ngir defar i jumtuwaay yoo xamante ne dañuy wasaare dogale diocèse bi ci mbir mi lii nag xalaat naa ne war na am lañuy liggéey lañuy tënk war nañ ko def ci nasaraan lii ci làkku réew mi lii ci mbind maanaam écrit leneen la ci wax audio ndaxte ndem sunu borom mayu ñépp ñu dégg nasaraan mayu ñépp ñu mën a jàng
bu ñu fexee ba lii ñu bind ko lii ñu def ko audio xanaa kay jullit yi yëpp nañ ci mën a jëfandikoo ndaxte kat mbir mi metti na de sunu boroom a ko wax de mbooloo mi le tuñ kese la may terale waaye xolam sori na ma Matthieu 15:8-9 Isaïe 29:13 tegal naa leen nataalu tëraliin ñu waxtaane fii yépp boo jëlee suuf ba ci kaw lii ngay gis liggéey bi mu ngi war a jekki ci paroisse yi bu jógee ci paroisse bi dugg ci njaboot yi au niveau des familles bu jógee ci paroisse bi dem ci doyenné bi jóge ci doyenné dem ci zone apostolique ñaari bu taax yi ak bu kaw bi jóge fa nag dem ca cappandal ga muy diocèse bi xalaat naa sax jëmbul lu mel ni buñ ko defee ba diocèse yi bu nekk am lu mu ci tënk jëmbul diocèse yi mën nañoo def seen ndaje pour ñu mën a am lu ñuy wax un document national waaw ñi nga xamante ne xam nañu bu baax a baax lan mooy synodalité dinañu gis ne fii defuma leneen lu dul topp rek ak santaane li nekk ci synodalité doxandoo ci jëmmantalu diine bi ngir jubal ak jubanti lii mooy li nga xamante ne moom laa daan xalaat ci pajum wopp gi mën nañoo jàll ci fan lañu mën a fesale njàng mi su fekkente ne yow mi koy déglu saf na la yaakaar nga ne am na njëriñ def naa ne doo am benn jafe-jafe ngir nga nangu lii di dikk si lii baax na nit ki ko soxla mën koo seetaan ci pet moom dong waaye yemul foofu war nañ koo mën a seetaan ni ñuy seetaane télévision def ko ci njaboot yi ndajeetu doyenné yi kuréelu yëddkaayu jàngu bi dans les conseils paroissiaux ndaje bi nga xam ne day dajale catéchistes yi ñuy jàngale catéchisme maanaam catéchistes yi fu ñu daje aussi mën nañ fa génn film bi seetaan ko fa vidéo bi bu ñu amee ay ndaje ci COB yi moom itam COB yi ñoom itam mën nañoo profito seetaan vidéo bi ñépp mën cee jariñ te yemul foofu képp ku mu neex sañ nga siiwal vidéo bi ci sa biir am di jàmm awa ko ci xarala yu jokkoo mbooloo yi nga xamante ne ñoo xew léegi li ñu naa réseaux sociaux lii yëpp pour wàññi mettit li gi sunu borom mettitlu ne mbooloo mi le tuñ kese la may terale waaye xolam sori na ma fàttali leen rek ndaxte waxoon nañ ci lu ci jëm balaa ñi gën a yàkkamti di gën di wàcc saxaar si fàttali googu mooy lan bindu leen ci daara ji mu ngi tudd Lumen Gentium TV bés leen ci nataal bi moom mi ànd ak mbind yéen a ngi koy xool ci vidéo bi yéen a ngi koy gis ku ko def doo fay dara te loolu dina sawarloo jàngalekat bi ci fàttali ba tey rek ma wax ñi
xamul woon te baamtu ko ci ñi ko xam demoon naa bene dootuma def ay vidéo ci làkku réew mi ndaxte dama gisul ñi leen di seetaan xawma ñan la saf ak ñi mu saful ragal naa ñi mu saful ñoo gën a bari ndaxte gisuma leen dégguma leen waaye am na ñu ma ne ëpp naa def ndaxte ñu bari pour ñu am connexion mën na leen a jafe ba duñu mën a seetaan vidéo ñii boo bayee làkku réew mi te dégguñu nasaraan ñooñu ñoom itam dañuy gën a loru rek bu dee kenn nit sax mooy seetaan vidéo ci làkku réew mi ngir yàlla njaay wéyalal te yàlla tax kon nag ma góorgóorlooti rek jéema def lii ci nasaraan lii ci wolof bu ko defee tan sa bu la neex la ku mu neex nga la seetaan li ñuy jàngale ci nasaraan koo xamante ne itam làkku réew mi moo ko gënal nga seetaan ko ci wolof boo gisee itam ma tànn wolof gi dama gis ne su ma ko defee ci séeréer wala say yeneeni làkk lim bu néew ñoo koy mën a jëfandikoo te séeréer yi dégg wolof joolaa yi dégg wolof pël yi dégg wolof alhamdulillah ñoo gën a sàkkan leneen li pour nga jël ñenn ñu dégg yeneen làkk yi looloo tax ma tànn wolof bi di ci góorgóorlu di ci def li ma mën ndaxte was na ko fee wax sant yàlla ndem waa ji moo newoon diggante darkaseek mango foo ma dij ma diju kon man itam man a diggante wolof beeg séeréer bi foo ma dij ma diju te di sant sunu borom fi ñuy mujjee wax ak waxantu bu ñuy faral di dégg moom laa bëgg a mujjee bu dee ci nasaraan da ngeen di faral di dégg naa l'heure c'est l'heure avant l'heure ce n'est pas l'heure et cetera wax jooju ma indi leen ko ci wolof te wax leen fan la jóge kan moo ko indi wax ji mooy waxtu mooy waxtu laata waxtu du waxtu lu weesu waxtu dootul waxtu gis ngeen wax ju ame ni solo fépp foo dem mu am fa solo waxatuma nag ci diine waaye waxtu mooy waxtu laata waxtu du waxtu lu weesu waxtu dootul waxtu bi jàngat góor gu tudd Jules Jouy doomu tugal nekkoon nataalkat maanaam un peintre ci tubaab nekkoon itam taalifkat un poète te juddu ñeenteeli fanu weeru décembre 1855 Jules Jouy moo gën a wax wu ame ni solo kon nag mbir maa ngoog ku xamul buur saay na xanaa kay nga war a xam buur dee na lii day buñ ko toppee dinañu won sunu borom ne li ñuy wax sunu digganteeg moom yemul ci tuñ rek dem na ba ci sunu xol yi raax ci dolli diine bi buñ ko fulaalee nit ñi dinañ ko fulaal buñ ko sàgganee diine bi yàlla moom du tële waaye nag sunu warugar buñ ko defulee mën na neewal diine bi doole te ñi nekkul ci diine bi dina tax ñu xeeb ñi
ci lu ko jar nañu góorgóorlu di egsi ci waxtu yi ñu jàpp ne ci waxtu yooyu lañu war a def lii wala laa gis naa ndeysaan jàngu boo xamante ne lii dañoo am seen joxe waxtu toog di xaar bellu mot ñaari waxtu 2 heures d'attente ñuy sëy door a yëgsi xam ngeen loolu metti na de nga dem ci beneen jàngu labe bi waxtaan ak ay nit ba joxanteeg ñoom daje 11 heures ci suba gi bésu gaaw mu am ñeneen ñoo xamante ni dañoo am seen néew ndeysaan bëgg ñu ñaanal ko messe d'enterrement mu waxtaan ak ñoom ba jubóog ñoom jàpp ak ñoom midi ñu toog ba 10 heures labbe bi moo mujj di woo borom baptême yi pour na leen gaaw leen a ñëw ndaxte man midi kat war na fekk jàngu bi ngeen jóge fi ñu pare ci ak yéen ba ñu mën a ñaanal ñoo koo xamante ne daf fee jóge ba mu leen woowee mu mel ni ñi muy waxal yeewooguñu sax dañuy doog a jóg ñooñu kañ la ñuy yegsi dañu def baptême yi mën a tàmbale messe d'enterrement bi li gën a jaaxlaate ci mbir mi ñi nga xamante ne ñoo am dëj bi baleen labbe bi waxee fàttali leen ne messe d'enterrement bi midi lay doon ki ñu ko wax au lieu ñu siiwal ko ñu bàyyi bokk yi jàpp ne messe bi 11 heures la te labbe bi ne leen midi la lii yëpp tubaab di day naa ay détails waaye nag buñ leen waxulee lu mel nii di ngeen yaakaar ne dañuy lay rek man nag duma avocat labbe yi de waaye nag dëgg-dëgg nañ waxante dëgg waaw yàlla na sunu borom jàppale dimbali ñu foot xol yi sunu jëf wone ngëm gu takku ci moom ñu jiital li ñu war a jiital waaw ñu jiital li ñu war a jiital ñu fonk li jara fonk sunu ndey ju sell ji nga xamante ne ci moom la sunu borom awe di ba ñëw exiti ñun muy Mariama gannaaw lu rafet lañ ko xamal dem na ba ci ni mu jàppale ay borom sëy dugg seen diggante gàcce ba mu leen yebbalee ci sunu borom Yeesu Krista ndax mu def lay tax xew wa du yàqu ñi xam biibal xam nañu li may wax lii boo demee ci injilu sang mu sell mi saar ñaareel saar wa lëm ci mbir mii la le noces de Cana ndey ju sell jooju yàlla na mu ñaanalu ndax ñu gën a xam te gën a topp li nga xamante ne mooy sunu teraanga mooy tax ñu siggi te mooy taxeetam ñu naw sunu boroom ak diini bi ci turu benn yàlla baay bi ak doom jeeg xel mu sell mi amen ci diini catholique lépp lu ñuy def ñaan wi ma mujjee def moom lañu koy ubbee moom lañ koy tëje ci turu baay bi ak doom jeeg xel mu sell mi amen
nee naa ñi miin penc mi boo demee ci sunu mbokk arab yi nekk catholique dañ ci gën a fësal li ñuy wax ci credo bi gëm naa ci benn yàlla rek moo tax ñuy naa ci turu baay bi doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen moom la ñu ubbee moom la ñuy tëje bismillah al ibn wa ruuxu qudus waahidullah amin wasalaam jàmm ak jàmm